jabar ba nekk fi paa Bombardier moom nee na nekkul paa non dama lay laaj rek Bombardier bu dul paa lan la début paa Gris Bordeaux Antoine Baaxu ba ma koy seetaan booba xale laa man Gris Bordeaux ak voilà léegi man paa laa Gris moom nee na du paa te man may xale bu nekk ca daara ja di la seetaan yow xoolal Balla Gaye 2002 non man ñii bi ma leen di xam lu ndaw laa. Balla Gaye 2002 bi muy bëri. imaginel tey coupe du monde 2002. coupe du monde boo sélectionné woon la fa ñëw ci ay jours. waaw équipe yëpp li ñu indi woon ci jours mat na 700 jours. waaw tey boo taxawoon nga ne 2002. jour bu ñëwoon coupe du monde. anam ñëpp retraité na. ñëpp man ba fan laa ci xam. ak Ibrahima Witsi ñoo xam ne ñi ngi football. ñi ngi compétir ba léegi tax dañuy kii rek. mais yow ñooñu 2002 ba léegi nga ne yow ba léegi yaa ngi resté nekk xale yaa ngi resté nekk yor doole yaay nekk champion bi loolu ay naxaata la. yaa ngi dégg xaaral ma ñëw. gis nga loolu daf lay wax ne maanaam Gaston lamb yi mu tëdd baaxul. ba pare ay combat ramasse. diw bëre na ak diw ñetti yoon diw bëre ak diw ñeenti yoon diw bëre ak diw juróomi yoon loolu du dara amul sens lii nii boo gisee ma ne la amul sens lamb ji mooy Gaston day jël xaalis bi da nga tontu nag day jël xaalis bi séddale ko mbër yu màggat yi ñu lekk ko seen biir fii 5 ans ñoom ñëpp bu ñu demee à la retraite léegi ñan ñooy nekk champion lamb ji tey dootul am xaaral Fatimata Seye non damay ay révélation yoo xam ne dama bëgg lamb nit ñi dégg bu ma ko xaaral bala ma posé question soo jëlee mbër yu màggat yi nga def leen alal ñu dem bëri fii 5 ans ñoom ñëpp dañuy dem teer yaa ngi dégg léegi bu ñu demee teer mbëri xale yu ndaw yi nga waroon a feeñal boo leen feeñalul ban champion ngay dese ci làmb tey beneen affaire bi ci des mooy nan ngay jëlee 1 milliard 2 milliards ne dañ koy tëgg ñëw yow ku mel ne Diène Kaïré Reug Gris 2 ñoom Coens ñooñu ñooy aveniru làmb ñooñu ñooy nekk mbër ëllëg mais ñoom Modou Lo mi bu doon dëgg mooy dëgg rek ñoom ñëpp bàyyi te xoolal gëj ngaa gis combat 100 millions bu am bëre buñ ñëwee ñoom ay màggat lañ Bombardier ak Gris Bordeaux Bombardier ak Eumeu Sène bëree nañu ba bëree ba jeex kenn laalu sa morom Bombardier Eumeu Sène da ko ne yaa mu ne këpp loolu xale bu góor dina ko laalu ko te seetlul combat yi ngay xaar yëpp nga ne ngan di combat la su egsee du def une minute parce que ñoom ñaar kenn ku ci bëre 4 minutes yaay daaneel sa bopp amuñu fond yaa ngi dégg te non li ma lay wax dëgg la man lamb li ma lay wax xam naa ko gis nga comme nit lay def boo leen laalee ñu ne këpp yaa ngi dégg bi ci des mooy Gaston benn bii moom Gaston laa ko wax Gaston mënul ñëw gëmloo nit ñi ne xaalis bi mu yor